قالوا لي أركن لأبواب سلاطيني توز جوائز كوني كل ماهيني ومن سدودي عما سنة أو فردا الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا وقائدنا أحمد بن محمد بن عبد الله خديم-رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi nga xamante ne ñoo ngi ñuy topp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di dégg suñu kàddu ak waxtu wuñ ñu mën di toppee ñu ngi leen di nuyoo mbokk ak mbokkam ci baat yooyu nga xam ne moom lañu lislaam tànnal. jërëjëf sëriñ Ali Mbàkke Moustapha ci ubbi gu am solo gu nga xam ne ubbi nga ko jotaay bi mu bokk ci yi nga xamante ne xëy na mën nañ ci sukkandiku ngir jàllale yi nga xamante ne moom lañ bëgg a jàllale incha allah te bokk yi santoon ñu ko. di sant bu baax a baax sunu xarit Serigne Seex Mbàkke Mbuub ci liggéey bu am solo bi ak taxawaay bi nga xamante ne ku ko fekk fii ci Daaru Khoudoss mu koy def da nga xam ne wartee fam lay def waaye itam ak cant war na ci. di jiital itam ci kàddu yi Serigne Aliou bu ñu ma ko permettre sant bu baax Serigne Seex Abdul Ahad Mbàkke Gaynde Fatma ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy def ci xam-xam waaye ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ci soññu ndaw ñi ginnaaw bu mu nekkee référence boo xamante ne ñi ëpp ci ñi nga xamante ne amaguñ ñeent fukki at te yëngu ci xam-xam ak di jéem a jàng moom référence la ci ñoom. loolu mu ànd koog nag di leen soññ bokk na ci soññ yooyu tànn gim ñu tànn ñun ñi ci ñu taxawee jotaay bi te xam ne ñu bëree bëri ñoo xamante ne mane nañ ko nu raw nii nga xamante ne noonu lañ ko séentoo ci ñun mu am. di sant bu baax mbokk mi ngi ñu booleeloon sëñ Cheikh Ahmadou ci taxawal liggéey bi ci coordination bu am solo bi waaye ci njëlbeen xam naa dañ may nattu rek ci ma waxtaan ci kanamu sëñ Aziz ak ci docteur sëñ Xaadim nga xam ne moom daanaka moom ñun ñëpp moom ci moom lañ jàngee nu ñuy liggéey ndax moom da ko àndoon ak ñi jiitu woon ci yaatal liggéeyu sëñ bi di ànd ak sëñ Murtala ñoom sëñ Sàmbay ci génération ba sëñ Saliou Salaam ci liggéey yu am solo yi nga xamante ne mi ngi koy def ba léegi bàyyiwul wàccul benn yoon ci tool bi nga xam ne mi ngi ciy liggéey. léegi nag lim ci boolewaat geneen fànn ci di bind wax na lu bari waaye mi ngi ci boole nag di bind nag di yaxal di segg di tànn te lu foofu la jamono toll ñu koy ci ndokkeel bu baax di la sant ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne moom la ñu def. signal yu xam naa ci gaawal ndax xëy na waxtu wi dem na lu bëree bëri bi ñu joxee tomb bi bokk yi ñu ko jox laajoon nañ leen ay question yoo xamante ne mooy tax ñu am orientation bu leer ci lu tax ñu tànn tomb bi waaye ñi ñu ko dénkoon ñu tànn thème bi ngir waxtaane ko amoon nañ ñoom gis-gis bu leer ci lu tax ñu tànn tomb bu mel nii war koo waxtaanee ak fii jamono toll. tomb bi ñu tànnoon ngir waxtaane ko mooy taxawaay bi ñi sëtoo ci Seex Moustapha al Karim war a am ci lim bàyyi gannaawam ci sàmm ko ak yaatal ko ba ñi ci war a jariñu yépp mën cee jariñu loolu mooy dëgg li ñu bëgg ñu waxtaane ko. biñ ko waxee ñoom ca lañ tontu mooy dañoo gis ne matal kóllëre gi waajur ak ay maam war a matal kóllëre ci bi sët yi war a am ci ñiñ leen di askanale ñuy seeni baay ak di seeni maam mooy sàmmal leen liñ bàyyi seen gannaaw ba du ràpp du raaf du réer. loola ginnaaw mooy sabab ci tax ñu tànn tomb boobu ak fi kër Seex Moustapha toll ci jeexal benn génération war a tàmbaliwaat beneen génération buy tàmbali di war a jàllaat ci risaala boo xamante ne wala
ndono loo xam ne ñu ngi ko war a transmettre mu ju bàyyi ko ci ñenn benn génération wala jëm ci beneen génération loolu itam buñ ca eggee war naa def benn taxawaay loola du lu bees ndax gis nañ bi liggéeyub Seex Moustapha bu rëy bii nga xam ne moo sabab màggal gii nga xam ne wax nga ko léegi te mooy màggalu ñibbi si Sëñ Tuubaa ci Tuubaa bi mu amee téeméeraat gis nañ yëngu bu am solo bi nga xamante ne waa Daaru Khoudoss taxaw nañ ko ci feeñal liggéey boobu nga xam ne Seex Moustapha taxaw na ko ba mu mat téeméeraat kon bu amee benn transition bu war a jóge ci ñi nga xamante ne ay doomi Seex Moustapha lañ war a ñëw nag ci beneen génération boo xam ne sëti Sëñ Moodu Moustapha lañ war a yor ndono loolu taxawal ko jàpp naa ne foofu war nañoo taxaw seetlu ci delluwaat ci cosaanal liñ leen bàyyee ak nan lañ ko war a sàmmee jàpp naa ne tànneef bu am solo la boo xamante ne ñëw na ci waxtoom bu ñu ñëwee ci tomb bi ni ñu ko war a waxtaanee séddale naa ko ci ay xaaj waaye ba ca jiitu damaa jàpp ne war nañoo présenter ki ñuy waxtaanee ndonoom mooy Sëñ Moodu Moustapha war nañoo présenter mooy kan bëgguma nag comme ni waxtu wi di demee bëgguma ñu defee ko niñ ko baaxoo defee ci wax moom moo juddoo fii kii mooy baayam fii la jàngee su boobaa muy nekk siira zaatiya boo xamante ne mën naa gudd jëlal ñu temps bëree bëri waaye damay dellu ci li nga wax liñ doon wax ne ci wa inna la min ash-shi'ri la hikma bokk na ci way solo sim am mooy day gàttal lu waroon a gudd ba noppi gën koo xereñee gën koo mën a jotal moo tax damay tànn way Sëñ Lamine Diop ci yum way Sëñ Moodu Moustapha présenté na ko ca muy daanaka ñett wala ñeenti way yoo xam ne mooy jox kan mooy Sëñ Moodu Moustapha moo koy présenté daa wax ne yeb na xadimil Moustapha yow mii ñu tudde Moustapha yaa jëf lu jommal shurafa daane nga mbër yi soog a dem sa tur wi wenn rawu ko sa waajurit kenn gënu ko saw askanit wenn sutu ko sa jikko nag kenn du ko am li tax amoo yow dendandoo jagle nga am ciw turandoo ngir koo fi bokkal turandoo amina tudd doon ndeyam baa bu amee doonee ndeyam Cheikhul Xadim du waajuram teyit du am ngor gii nga am gi jagle yow rekk a ko am kon wax na kan mooy waajuram wax na fan la juddoo wax na lan moo tax mu doon kim doon ba kenn fekk ko ci nim mel kon lii identité la boo xam ne boo ci dugalee Sëñ mbubb la moo xam ne boo ko sollee Sëñ mënu saa keneen mënu koo sol boo ko joxee keneen itam keneen mënu ko am loolu doy na sëkk ci présenté Sëñ Moodu Moustapha mooy kan ak fan la juddoo ndax ñëw ci ndaam ak kokki ak mbàkke ci moo fay kan jàpp naa ne jekki fii di ko waxtaane waat taxut da mën naa gën a yàggal suñu objectif ci li ñu tax a gën a jóg ci li ñuy waxtaan wi ni mu sukkandiku ni mu toggalikoo rek bi may def recherche yi foofu noonu laa ko tënkee mooy dañoo wax rôlu sët yi ci ndono mooy héritage kon war nañoo xam héritage boobu lan la héritage boobu war nañoo xam héritage mooy lan dëggantaan muy turaas bu noppee door a ñëw ci rôle bi ci sët yi war a suyee ci sàmm ko ak ci tasaare ko noonu laa seddalee conférence bi mexwar bu njëkk bi dañ ci xamle taarif dafay définition ci terme yi nga xamante ne moo composé sujet bi li ci njëkk mooy turaas bu ñu ko waxee mooy ndono nit ndono suñ ko waxee bëri na ay baat yu koy tekki ci arab li tax ñu koy wax ci arab nag mooy dañ koo bëgg a delloo ci alxuraan ji nga xamante ne mooy delluwaayu jullit ñëpp mooy l'islam buñ ko bëggee seet ci alxuraan faaw ñu delloo baat bi ci arab mu alxuraan moom nan la ko jàngalee boo demee da nga ko fekk ci ay baat yu bëri yoo xamante ne am na maanaam turaas waaye turaas gii ñu tax a jug di ko waxtaanee muy baat bi tëggiin wi benn yoon lañ ko seetlu ci fu mu ñëw ci alxuraan muy wa taakuluuna turaasa akan lamman te mufassiru ni dañoo wax ne loola ñu ngi ci jublu ñu lekk alali jirim yi nga xamante ne ñoom la fa bàyyee ci lu dul dëgg te loolu inna ladina yaakuluuna amwaalal yataame kon amwaal googa muy wax ak turaas la waaye li tax duñ jël amwaal mooy alal mooy ndono dafa am ñaar ndono turaas bépp ndono turaas la waaye bépp turaas du ndono loolu danañ ci ñëw ci biir waxtaan moo tax jëluñ amwaalal yataama waaye dañuy jël wa taakuloona turaasa aklan lamman moo tax boo ñëwee ci baat bi ak turaas ci maanaa istilaahi bi mooy ci
ban concept lañ koy jëfandikoo da ngay gis ne baat bi dafa évoluer ba jóge ci ndono lu ñu dond ci muy alal rek waaye dellu ci lépp lu ñuy dond moo xam lu matériel la wala lu immatériel loolu nag moo ñuy indi ñu mën a waxtaane sëñ Modou Moustapha ña ko waroon a dond di ay doom te nekkoon fi ca xasabaal mooy yiir mbooleem ñi nga xamante ne ñooy sët yeeg ñi ko war a doon ci doomi ruuxam yi ak ñi nga xam ne ay doomi deret lañ ñooña ña ko waroon doon ci ay doomi jegeñaale ak ay doomi boppam ñooña lañ doon ci alal loola luñ doon la mu dem feneen waaye buñ gënee wàcce ndono nag buñ ko gënee wàcce ci lu gën a yaatu te mooy ndono loo xamante ne day lu nekk lu immatériel moo ñuy dugal nag ci ñu mën a waxtaanee dëgg-dëgg ndono loo xam ne ñun ñii teew ci baas bi te ñu mën a tudd ci sëñ Modou Moustapha tudd ñu ca ñoom moo xam dañuy wax moo jur diw mu jur diw sëñ Modou Moustapha jur ko moo xam dañuy wax moo séqoon ak diw mu séq ak diw mu séq ak sëñ Modou Moustapha ku nekk am ci wàcc wàll woo war a sàmm ci ndono loolu nga xamante ne ndono sëñ Modou Moustapha la moo tax boo ko yóbboo ci fiq duñ jëfandikoo turaas ci bu ñu wax ndono ñoom tarika la ñuy jëfandikoo wala wiraasa tarika wala wiraasa la ñuy jëfandikoo ndax ñoom la ñuy wax alal la moo tax dañuy wax ne kullu miraasin turaas walaysa kullu turaasin miraas bépp ndono loo gis rek bépp miraas moo gis lu ñu mën a séddale ci turaas la bokk ndax li fi nit ki bàyyi la bokk waaye du lépp lu ñuy miraas rek turaas la ndax lu ñu miraas mën naa am lu alal la ju ñu jëfandikoo sédd ko kenn mu am ca robo wala sumun wala nangam yóbbu ko loolu jeex na loolu ko alali kooka la léegi nekkatut alali sëñ Modou Moustapha mi fi bàyyi ko ci dat sàngam waxtu sàngam fekki waajuram sëñ Tuubaa ma ko doon liggéeyloo mu liggéeyal ko liggéey bu mu nangu ba mu wàcc ñibbi këram kon alali ñi faatu ñu koy donn moom loola taxuñoo jug waaye ndono lu yaatu li nga xamante ne dafa ëmb ay aada ak ay cosaan ak ay mbind ak ay jeexiit ak ay jikko ay melokaan yu fi sëñ Modou Moustapha bàyyi loola la ñuy waxtaane ci turaas ci mooy ndono loolu nag la ci jiitu mooy ndonool personnalité sëñ Modou Moustapha ci xam-xamam ak ci melokaanam mooy la ci jiitu mooy faaw ñu xam ñu dellu ci interroger jikkoy sëñ Modou Moustapha ay melokaanam ay sifaatam faaw ñu dellu ci ay jikkoom faaw ñu dellu ci xam-xamam faaw ñu dellu ci intelligence am faaw ñu dellu ci nangu responsabilité am faaw ñu dellu ci yeneen ak yeneen yoo xamante ne mën naa am énumération bi di ma jural ak yàggal faaw ñu dellu ci ñi nga xamante ne ñoo ko toppoon mu njëkk leen a yar faaw ñu dellu ci nan la doon yaree faaw ñu dellu ci dëkk yi mu sanc lu taxoon mu sanc ko faaw ñu dellu ci méthode bi mu doon tërbiyaa ñi nga xamante ne ñoo ñëwoon nekk ci daaraam nekk ci agronome faaw ñu dellu ci lan la réaliser Sëñ Tuubaa loola moo dans l'ensemble mooy ndonol Sëñ Modou Moustapha lu immatériel yi nga xamante ne moom la sëtoo ci moom am warteefu sàmmal ko waaye am responsabilité wu tasaare ko ba adduna bépp mën cee jariñu en tant que patrimoine boo xamante ne kenn moomatu ko du ko sëtoo ci Sëñ Modou Moustapha du taalibeeb Sëñ Modou Moustapha bu jébbalu ci moom wala maamam jébbalu woon ci Sëñ Modou Moustapha wala àndoon ak moom waaye patrimoine lay nekk boo xamante ne bu l'islam lay nekk bu humanité lay nekk bu Afrique lay nekk bu Sénégal lay nekk bu Touba lay nekk et cetera la ci jiitu mooy ñaareel bi mooy atturaasu ruuxi wa tarbawi mooy ndono lu spirituel yi nga xamante ne Sëñ Modou Moustapha am na ko bàyyi ko fi loolu nag mi ngi misaaloo ci Sëñ Modou Moustapha buñ koy xool en tant que mutasawif faw ñi nga xamante ne ñoo sëtoo ci moom ñu jàngal Sëñ Modou Moustapha en tant que mutasawif mooy ndax yoon wii waajuram fàkk mooy Sëñ Tuubaa yoonu tasawuf la kon critère bi njëkk ci ñu natt Sëñ Modou Moustapha moom mooy kan ak lan la fi bàyyi dañ koy natt ci moom lan mooy ndanool tasawufam mooy ci tazkiyatu nafs nan la doon yare bakkanam boppam moom ak nan la doon dundale sunna ndax kim wuutu woon kim njëkk a wuutu mooy Sëñ Tuubaa lim ko bàyyil kooku mooy Khâdimu-r-Rasûl kon ki wuutu Khâdimu-r-Rasûl moom ay mbiram dañ koy natt ci àndaari sunna ba xam fu mu ci tolloon moom Sëñ Modou Moustapha moo tax boo ko seetee ci biir analyse boo mën a def ci ay discours am yi nga xamante ne moom la doon wax moom Sëñ Modou Moustapha dañ ci xam personnalité am ci wàllu en tant que mutasawif waaye en tant que sunni xam nga
ci dafa bokk ci suñu problème ñun murid yi mooy bàyyi guñ bàyyi sunna ba am ñoo xam ne dañoo ñëw mel na ñu ko aakimoo nga xam ne day mel ne ñooñu ñooy ahlu sunna fekk ñun suñ mag ñi dëgg-dëgg bu ñu taxawoon ci di leen jàngat ci niñ doon taxawee ci sunna ñoom ñooy waa ahlu sunna ñoom ñooy a sunni yuun ñoom la dëgg-dëgg moo tax Sëñ Moussa boo xoolee ci ay discours am ay xutabam yi nga xamante ne moom la doon def yim def njaareem ci bu Ramadan masa teewlu yim daan def ci bis bii nga xamante ne mooy ñaar fukki fan ci weeru muharram yim daan def ci yeneen i rencontre yoo xamante ne daana ko am foo ci seet sunna da koy fees dell kon warteefu waa sëti Sëñ Moussa yi la ci ñu delloo si caractéristique boobu ci présenté Sëñ Modou Moussa en tant que sunni en tant que mutasawif te loolu boo xoolee mooy boo demee da ngay day delluwaat ci alxuraan ci biir discours am yi qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah ak ca di leen wan ne leen yónnante bi mooy roy waay bu mag ba ci Sëñ Tuubaa la ñuy jaar nag jàng kan mooy yónnante bi waaye mooy roy waay bu mag ba ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ca suratul ahzab kon loolu ba tey benn aspect la ci trois Sëñ Modou Moussa beneen aspect ci foofu sa xëy na moom laay gën a yaatal te mooy héritage su Sëñ Modou Moustapha ci liggéey gum liggéeyal Sëñ Tuubaa ak ci nu mu dundalee li fi Sëñ Modou Moustapha li fi Sëñ Tuubaa bàyyi ci matérialiser ko Sëñ Tuubaa li mu fi bàyyi idéologie la ab gëm-gëm la ay xalaat la ay jàngale la ay jikko la waaye xalaat yooya nan la ñuy def ba matérialiser ko ba mu nekk lu sax nekk lu saabit Sëñ Moustapha am Sëñ Abdou Khadir léegi bi mu wax am na ci loo xamante ne junj na ko ci biir waxam ci leeral ne li fi Sëñ Tuubaa bàyyi ci ay xalaat te Sëñ Modou Moustapha jëmmal ko loola ci ndono lim bàyyee waa Darou Khoudoss mën naa ko tuddee noonu pour bañ a dikk toujours ci sëti Sëñ Modou Moustapha waaye waa Darou Khoudoss ak képp ku ca bokk ñu xam ne loola ndono la lu ñu war a sàmm bokk na ca Sëñ Modou Moustapha nekkutoon rek borom xam-xam ndax ñi raw ci réew mi ñoo ko jàngal loolu xëy na mën naa am danañ ci ñëw bu ko waxtu yu mayee signal yu waaye nekkutoon kuy yare kese waaye réaliste nit ku réaliste koo xamante ne day jël ab xalaat fexe ba mu am jëmm kooku mooy Sëñ Modou Moustapha loolu nag mu ngi ko tàmbalee ci bi ci jiitu mooy ci nekkuk Sëñ Tuubaa ci boppam ci nekkuk Sëñ Tuubaa ci la tàmbali di def ay réalisation yoo xamante ne ñëpp xam nañ ko dëkk yim sanc daanaka lu jiitu 1914 la tàmbali sanc ay dëkk sanc na lu ëpp daanaka juróom wala juróom benn dëkk wala juróom-ñaar ci nekkuk Sëñ Tuubaa bi mu fi jógee mu door a sancaat yeneen yooyu xëy na bu waxtu wi ñëwee danañ ci ñëw waaye ci nekkuk Sëñ Tuubaa la tàmbali di xam moom ban position la war taxaw ci lu bees lii Sëñ Tuubaa indi muy ab idée di aw yoon di am manhaj bu ñu war a jaar ngir defar adduna ci nekkuk Sëñ Tuubaa la ko tàmbali ci di taxawu Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Khadir daana nettali ne loolu xëy na man am naa taxawaay ci man koo wax mën a tudd Sëñ Abdou Khadir xëy na te dara du ma ci fekk Sëñ Abdou Khadir daana nettali ne ñi mujj a ñëw ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ña ca ëpp Sëñ Tuubaa Sëñ Modou Moustapha la daan wax na wut gàtt buñ leen tuddee loola responsabilité bu ko Sëñ Tuubaa tàmbalee jox am taaw sa taaw ki mag ci say doom nga jël responsabilité bu toll noonu ci di ko doxloo lu toll noonu ci sa biir kër loolu ab samp la ab junju la jox responsabilité la waaye ki mu koy jox kan la ku mu fekk mu def ci moom li mu war a def ci moom lépp gannaaw bi ci biir kër Sëñ Tuubaa ci wanagu Sëñ Tuubaa sax doxee na ca noona day am yoo xamante ne xëy na jamono neexut ba du neex a tudd xëy na li may wax ñoom Sëñ Xaadim danañ ko xam waaye Sëñ Tuubaa jëfloo na ko ci biir këram ci wanagam loo xamante ne moo tax gannaaw Sëñ Tuubaa mu mën a taxaw nekk ki mu doon ci taxawaay boo xamante ne ci nekkuk sëñ bi la ko Sëñ Tuubaa tàmbalee formé ci mu nekk leader boo xamante ne dana am dëgërub mën a def li muy def xëy na bu ñu egsee ci indi Sëñ Tuubaa gi loola dana ci feeñ ca na ko Sëñ Tuubaa doon yare ginnaaw bu fi Sëñ Tuubaa jugee riayatu baytil xadimi nan la Sëñ Modou Moustapha sàmmee taxaw ci kër Sëñ Tuubaa
ci waa kër Sëñ Tuubaa mooy waa barsaq yi nan la leen taxawoo woon taxawaay ba nga xamante ne moo mucc waaye ci njabootu boppuk Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñu bëri bi def Sëñ Tuubaa di bàyyi ay tout tànk lañ ñoo bëri tàmbalee gu ñoo jàng Sëñ Modou Moustapha mooy seen bàyyi ñooñu mooy seen bàyyi ndax li bàyyi war a defal doom lépp moo leen ko defal xëy na loolu ñeneen ñi duñ ko war a duñ ko war a bañ waaye kafaala mooy taxawu ab jirim ci ni nga ko war a taxawee taxawu sa njabootuk baay goo xamante ne Sëñ Modou Moustapha li mu wax léegi ay doomam yu mag ñoo mag lenn ci njabootuk Sëñ Tuubaa googu waaye jëlutoon doomam yooyu teg ko ci kaw doomi Sëñ Tuubaa yi ku doon sa baay noonu nga war a mel loolu Sëñ Modou Moustapha bu ñu koy wax ci jamono jii war nañoo jël bindub loolu ci tasaare njàngale maam tourage Sëñ Modou Moustapha ci la bokk mooy ñi nga xamante ne dañu wuutu seen baay ba noppi di néewal doole ña nga xamante ne seen njabootuk baay lañ te nekk njaboot gu ndaw ñu jël léppi ndonool seen baay féetewoo ko ñoom ak seenu njaboot gu mag seeni doomi baay tumuranke di dem ci seeni kër nijaay ak di ware yaan di dem ci loo xamante ne loolu di problématique bu mag boo xamante ne jamono da koy jànkonteel fi mu toll nii may wax te Sëñ Modou Moustapha taxawoon ci taxawaay boo xam ne bu ñu dellu woon ca moom ci jàngat ci nan la ci taxawee woon suñ ko tasaare woon ba mu nekk esprit nekk état d'esprit boo xamante ne ñii murit yëpp dañ koy xam mu conscient ci jàpp naa ne jafe-jafe boobu duñ toll ci jamono yi 2000 nangam di am jafe-jafe boo xamante ne Sëñ Modou Moustapha rek la woon na ko 1927 ci taxawaay boo xamante ne am na ko gannaawam loolu nag laaxar wa ndax Sëñ Tuubaa moom moo nekkoon bàyyi jirim yëpp waltu bashir bi yal yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla xiini yow Sëñ Tuubaa yàlla na nga def may bàyyi jirim yëpp ba buñ ma gisee fàtte seen ndey ak seen baay taxawaay boobu la Sëñ Modou Moustapha amoon ci njabootu bopp Sëñ Tuubaa gi waaye noonu la amee woon ci njabootuk ñi nga xamante ne ñoo ko wóolu bàyyi kook seenu njaboot mu bàyyi leen ca mu leen di tërbiya ak di leen jàngat taxawaay boobu la amoon ci ñoom ba ñoom ñëpp ñu fàtte seeni ndey ak seeni baay gëm ne Sëñ Modou Moustapha moo gën ci ñoom seeni ndey ak seeni baay ci taxawaay bu am boobu taxawaay bu am solo boobu bu ci sëti Sëñ Modou Moustapha yi conscient yee lii toppoon Sëñ Modou Moustapha lépp dana wëlbatiku topp ñi nga xamante ne ñoo fi nekk tey ñu leen di xoolee Sëñ Modou Moustapha ci deret di leen xoolee Sëñ Modou Moustapha ci taxawaay ak ci wàll yëpp taxawaay booba moom la Sëñ Moussa Ka di dëggal ci way wi mu ko doon wax naan Sëñ Modou Moustapha du ku ko daw wala ku ko fay wala day dabu ji ñi nga xamante ne ñoo ko fay mu leen di fayle ji te moom du foñu kenn waaye mboolem jirim yi ak baayu yi yaay seen baay yow Sëñ Modou Moustapha mboolem jirim yi ak baayu yëpp yaay seen baay mooy ñoom ñëpp ci Sëñ Modou Moustapha lañ fàttali ko indi gum indi Sëñ Tuubaa foofu dafa am caractéristique bu am solo boo xamante ne bu mat a jàngat la ci biir xëy na sarduwaat xista bi nii rek wan ne taxawaay bi amoon na ñëwaat wax fee historique bi jàpp ma ne mooy solo si waaye solo si mooy lan lañ mën a jàngatee nan la ñuy analyser taxawaayu Sëñ Modou Moustapha bi mu indi Sëñ Tuubaa Tuubaa ak ban répercussion ban participation la am ci murid gi nu mu doxee gannaawam ak ci Tuubaa gi nga xamante ne moo gën loon Sëñ Tuubaa lépp jàpp naa ne loolu mooy jàngat bu njëkk bi bi mu ñëwee Sëñ Modou Moustapha di fàttali na ko léegi bi mu ñëwee ñoom Sëñ Matar Sylla ak ñoom Sëñ Modou Lamine Diop wax ko li xew mu jóge Ñaaxeen jaar Sëñ Gaawaan ñëw ba egsi foofu xëy na ñu loolu lu ñëpp xam la Sëñ Modou Moustapha bi mu digalee Sëñ Basiiru mu ànd ak ñi mu àndal di indi Sëñ Tuubaa Tuubaa bu desutoon njaareem bu amutoon xel mooy tiit ba noppi desem xel mooy ku bokk ci Sëñ Tuubaa moom tiit di jaaxle wërta bokk ci sa mbir loolu ci liñ war a donnu ci Sëñ Tuubaa ci Sëñ Modou Moustapha ci la bokk mooy tiit dese am xel wala situation am nga ànd ak aw fit ba nokki ànd ak sam xel des ak sam xel li tax àndut ak moom Sëñ Basiiru mooy bu déplacé wu woon njaareem dara du sotti décision yi mu mën a jël ci en l'instant nga xam ne tubaab bi lay ñëw ne ko léegi dañ koy yëgal gouverneur waaye mën nañoo bàyyi ba suba mu ne ko déedéet kenn du fi bàyyi ba suba de lu mu guddi day fanaani Touba ba noppi tànn moom des njaareem yabal ñi mu war a yabal lépp ñu ñëw toppatoo ko Touba fekkaat ko njaareem lii xew door a xew loola mawqif la boo xamante ne bu mat a def ab taxaw seetlu la bu indiwutoon Sëñ Tuubaa Touba
Touba du nekk Touba Touba nekk gi fi Sëñ Touba nekk moo tax mu nekk Touba. Touba bi ko Sëñ Touba sancee fu Sëñ Touba nekkaat gannaaw bi foofaa di Touba. Sëñ Touba ba mu nekkee Murtani nekk gànnaar ci exil bi ndax ginnaaw géej gi kenn fekk ko fa bi mu nekkee Mbàkke Baari Jolof foofu moo nekkoon Touba bi mu fi jógee dem ci tukki bi ba ñëwaat fi mu nekkaat mooy gànnaar gànnaar ba mu fa nekkee ñëpp bëggoon a dem gànnaar fekk ko fa mu nekk mooy Touba ndax Touba Sëñ Touba tax ñu naan Touba sëriñu Touba mooy Sëñ Touba mooy jëmm jëm fu mu nekk murid yëpp fekk ko fa ba mu nekkee Ceen Jolof ca Jolof moo nekkoon Touba ba mu ñëwee njaareem Buqaatul Mubaaraka moo nekk Touba bi ko Sëñ Moodu indiwaatee fii ci Touba la Touba nekkaat Touba sax di wéy di nekk Touba nag kon loola bu Touba nekkee Touba indi gi Sëñ Touba moo tax muy Touba loola jàpp naa ne lu ñu war a xamal ñëpp la waaye lu ndono la loo xamante ne jàpp naa ne gisuma valeur bi nga xamante ne war nañ koo valoriser ci conscientiser ci nit ñi ñu xam ko xam ne nekkul rek simple fait historique boo xamante ne taxawaayu doom ju war a taxawu baayam mais moo pérenniser murid gi ba mu am sookul bi mu am te Touba suyee ci rôle bu am solo ñaareel bi mooy samp gi mu samp jumaa ji Touba tàmbali googu loolu bu ko defutoon dara du baax loolu nag la ko waral mooy Sëñ Touba da koo waajaloon ci wàllu googa Sëñ Xaadim yéen a ngi fàttali ko bu baax a baax ca Ceyeen ba Sëñ Touba waaye ñetti xasidaam yooyu benn bi mu tuddee ko at-tamhiir mooy yóbbulu ci wàllum xel ak xeltu ak xalaat benn bi mu tuddee ko at-tarshiid mooy jub tey jubal benn bi mu tuddee ko at-tathiir mooy laab tey laabal tànn Sëñ Moodu Mustafaa jox ko tamhiir moo tax bu ñuy wax xelum Sëñ Moodu Mustafaa dañoo xamut kan mooy Sëñ Touba maam Sëñ Touba moo ko jëmbat ci moom te loola feeñ na ci biir jëflante ak Sëñ Moodu Mustafaa ak niteem ndax ci biir way wa Sëñ Touba da ko wax wan wi li nafsika xuyuran wali man raaytahu yatlubuha kulla zaman na nga yéene lu baax ak yiw ni nga ko yéene sa bopp na nga ko yéene képp koo xamante ne gis nga ne lu baax lay sàkku moo tax bi mu sancee Taïf damay gaawantu xëy na waxtu mi ngi dem bi mu sancee Taïf ba noppi daa dajale ñam ko sancandool di ay ñu àndoon ak moom liggéey bi ak njabootu boppam ay taalibeem ay cheikh dana leen fii suuf si sancuma ko ngir wut alali àdduna dama ko faggu ngir li ma Sëñ Tuubaa digal dama fas yéene nekk ca te dama kaa fas yéene réaliser muy jumaa ji ndax mooy li Sëñ Tuubaa mujj a digle te fii dafa bokk ci suuf si nga xamante ne dama fee bëgg la may taxawalal Sëñ Tuubaa sama ñaqu jë ci laa koy defee waaye ànd ko gor yu mel ne yéen mooy ànd ko gor yu mel ne yéen mooy refléter bayit bi mooy ñi mu àndal considération bi mu am ci ñoom moo tax Sëñ Moodu mënoon a réaliser li mu réaliser kon ñi bokk ci kër gi di ay sët yoo xamante ne mën nañ leen a tudd ci wàllu deret ak ñi nga xamante ne dañoo seeni maam daa àndoon ak Sëñ Moodu Mustafaa ci liggéey bi ñooña war nañoo xam la leen boole war a xam liñ bokk war koo sàmm te loola Sëñ Moodu Mustafaa wane ci bind bu am solo bu mënta ñàkk xëy na jaar ci tudd dëkk yi nga xamante ne Sëñ Moodu Mustafaa sanc na ko bu ngeen demee ci téere bu am solo boobu nga xamante ne académie Cheikh Moodu Mustafaa réalisé na ko ci ndigalul Sëñ Ahmadul Muxtaar te mu nekk téere boo xam ne maa ngi suggéré nag académie boobu ak Sëti ñu xoolaat ko bu baax a baax ndax bëri na jàpp naa ne yuñ ci war a defaraat bokk na ci téere yi nga xamante ne dellu naa ci waaye jàng naa ko ba mu jeex ak bi ñu ma ko waxee diggante bi lim xat-xat waaye gis naa ne yu bëree bëri war nañ koo cee defaat maa ngi suggéré ñu liggéeyaat ci ndax marjan bu am solo la ci buñ ko liggéeyee ba mu mel ni mu war a mel dëgg-dëgg bokk na ci comportement maam xusnu tarbiya ni Sëñ Moodu Mustafaa meloon ak waa jamonoom ba tax mu mën a yilif ñoo xamante ne ñoo ko jàngal ñi ko jàngal mooy ñi rawoon ci réew mi Sëñ Tuubaa ko jàngal moo ci jiitu jox ko Sëñ Daam Abdourahman ba mu noppee ci moom mu jox ko maam Cerno mu jàngal ko Sëñ Mor Jaara jàngal ko ñi raw ci réew mi ñi raw ci yoon wi ñoo ko jàngal waaye ñooñu nam def ba mën leen a
wëlbatiku yilifaat leen ñu nangu kilifteef googu ànd ak moom ba yoon wi mel nii mu mel loola jikko moo koy def du ab judd kon ñi doon sëñ Modou Moustapha war nañoo xam ne ñoom seen ndono li gën a rëy ci sëñ Modou Moustapha am xel la aw fit la waaye jikko la jikko am na ku ko waxoon ci ñu toppoon ci sëñ Tuubaa dana ko teraanga ngay yeewe asgor pinti panta nga ma te kooku jàpp naa ne waxoon na ne nangoo ma war moo gën ci man moo war ci man ndax Babacar moo ñëgg nangul Moustapha ma ci Madina kon loola buñ ko waxee te ci biir ñi àndoon ak moom sëñ Lamine Diop nettali nañ ne am na koo xamante ne si mënu so daa ànd ak moom ci barab mu wëlbatiku dem fa di waxal si Modou Moustapha man maa ko fi teewal bañ jox ko ay addiye waaye ba si Modou Moustapha ñëwee lu mu yëg ca loola da koo suturaal da koo sang sutura te biñ ko laajee lu tax nga sang ko sutura dane nee na ku ñu nee na ku suñ boroom teral mbindeef yi dee leen suturaal ngir ñi ngi mooy mu leen di baal nëbb na it say yow say ayib koo xamante ne da ngaa yilif aw nit yàlla nëbb say ayib ci seeni bët ba gisuñ loola seen bët jéggi na la Sëñ Tuubaa mi tax ñu ànd ak yow moo tax ñu ànd ak yow kooko war ngaa suturaal ñi nga xamante ne ñoom nga àndal ba man leen a ñu mën a topp gu rafet gañ toppoon ña nga wuutu yow ñu mën laa toppee noona jàpp naa ne loola ci yi ñu war a ci jikko yu am solo yi nga xamante ne war nañoo fexe ba mu gën a sax ci njaboot gi di feeñ bu baax a baax ci jëflante bi jàpp naa ne lu mënta ñàkk la te loolu moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq loolu jikko la joo xamante ne boo ko seetee ci jëmmi Sëñ Modou Moustapha yëpp mën koo gis kon ndax li wolof yi wax wala li arab yi wax kama tuddiinu tuddaanu ndax Sëñ Modou Moustapha doon na Sëñ Tuubaa na gën ba tax ñi ko wuutu gannaawam war a sàmm ndonoom ndax leble na bor buñ ko war a fay ci loolu Sëñ Musaa Ka lañ ciy diglu Sëñ Musaa Ka dane hal fil wara man shakka annal Mustafaa warisal xadima wilaayatan ñu taxaw foofu ndax am na ci mbindee fi kuy sikki sàkka ci ne Sëñ Tuubaa Sëñ Modou Moustapha mi mën na sëkk ndono Sëñ Tuubaa ndax am na ku ci sikki sàkk ña teewe woon jamono moom kenn sikki sàkk wu ci moo tax kàngam ya àndoon ak Sëñ Tuubaa ñoom ñëpp mën a topp ci moom ndax kenn sikki sàkk wut ci ne Sëñ Modou Moustapha mi mën na sëkk ndono Sëñ Tuubaa mi mu wuutu donte ku naqaree wuutu la loolu nag leneen la li koy firndeel mooy baat bi mu jëfandikoo gannaaw bi mooy wilaayatan fii du wilaaya goo xamante ne comme awwal yu wuy def ay wilaaya ay karaama déedéet wilaaya mooy mansib leadership ndax am na koy sikk sàkka ci ne Sëñ Tuubaa ni mu doon wommatee nit ñi noonu la fi Sëñ Modou Moustapha mii ko wutu noonu lay wommatee nit ñi wilaayatan da koo dond ci mansib mat ko sëkk moo tax bëy di toppaan ci gannaaw bi fal Mustafaa warisal xadima bi fadlihi ca mbaax ga wa bi juudihi ca tabeek Sëñ Tuubaa ga ca la ko doon wa sajaahi ca njàmbaaruk Sëñ Tuubaa gam jàmmaarloo woon ak tubaab ba njàmbaar gu mel noonu la Sëñ Modou Moustapha wane ba mën a taxawalal Sëñ Tuubaa lim ko taxawal gannaaw ba doom moo di bàyyi wa man yushaabih abahu fama zalam fal Mustafaa warisal xadimu bi nuurihi nuur mooy lan li tax ñu topp Sëñ Tuubaa li ci ëpp tasawuf la nuuraani yéegi la ñuy topp ci Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa liñ koy donnoo du deret ju nit di bokk déedéet liñ koy donn lu spirituel la lu ruuxaaniya la kon daa dondu Sëñ Tuubaa dondu ko ci ne mooy taawub Sëñ Tuubaa waaye da koo dondu ci jikko dondu ko ci melokaan waaye dondu ko ci mat sëkk nag bi nuurihi mat sëkk ab qaa'id rabbaani boo xamante ne ñi ànd ak moom mën na leen a wommat ci yàlla mate na ko kon ñi koy donn war a doon yor ndonal Sëñ Modou Moustapha war nañoo fexe ba ñoom itam ba loola ñu bàyyi ko xel bàyyi xel ne fal Mustafaa warisal xadima bi nuurihi bi jamaalihi wa jalaalihi bu yolomal jotee Sëñ Modou Moustapha day yolomal waaye bu tranché jotee day jël décision yi mu war a jël waaw fa iza azamta fa tawakkal ala Allah mooy bi jamaalihi wa bi jalaalihi loolu dajee wuutu Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa amoon na ay mustasar ñu mi diisool ci ay mbir
waaye su dogu jotee ci jël décision da koy jël ci waxtu wi mu ko war a jël sëñ Moustapha kazalika fal Moustapha warisal xadima bi sirrihi ilahiya bi sirrihi wa bi xilmihi ca lewet ga sëñ Tuubaa amoon wa bi ilmihi ca xam-xam ba taxoon naari gànnaar yépp di wër ci sëñ Tuubaa li fi sëñ Modou Moustapha bàyyi boo ko lëñ ba tey jàngat ko da ngay xam ne kii aalim la moo tax thème bi jàpp naa ne dañ ko waroon def benn silsila ndax dafay jaatu ba mopp dañoo waroon jël sëñ Modou Moustapha jàngat ko ka aalim sëñ Modou Moustapha jàngat ko ka mutasawif sëñ Modou Moustapha jàngat ko ka xaayit sëñ Modou Moustapha jàngat ko ci ay melokaanam ndax lenn lu nekk dañ ko war a présenter àdduna bi moo tax ci suggestion yi may joxe ngir ñu mën a tasaare njàngaleem sëñ Modou Moustapha ak ndono lañ fi bàyyi loola dana ca bokk taxawal benn académie boo xamante ne lay doon seen liggéey moom mooy benn bu nekk ci wàllu googu ñu taxaw ci liggéey ko présenter àdduna bi la personnalité bi sëñ Modou Moustapha doon ci leadership ba école yu mag yiy jàngalee management dafa jàngale leadership sëñ Modou Moustapha bokk ci ñañ fay joxe misaal ci mën a gestionner aw yoon wu tolloog yoonu murit ci fi mu tolloon waaye mën a gestionner ab dëkk bu tolloog Touba mën a gestionner ci ay aspects yu bëree bëri yoo xam ne mën nañ koo jàngat ci suñu Modou Moustapha moo tax lam ko wax sa Seex Moustapha yaa neex a àndal dal nga xel wombar nga ruu yi fi àgguloon jébbal sa baay Sëñ Tuubaa bi mu dem am na ay projet ñoo xamante ne dañ leen doon defar te eggaguñ ñooñu Sëñ Modou Moustapha moo eggale liggéey boobu ñi ko wuutu gannaawam liggéey bii Sëñ Modou Moustapha nekkoon ci di àggale nit ñi ñoom tamit dañ faa war a nekk ndax loolu mooy lubbu mooy yuqu yoon wi yoonu egg ci yàlla la ñi fiy wut si yàlla dañu ko fee war a am bu ñëwee bu ñëpp amul wàccaay yooyu itam kër gi am na war naa am ñoo xamante ne wàccaay yooyu daana ci moom ba kuy wut yàlla ñu kooka la ngay booleel mu wombat la ba nga egg fi nga jëm ndax almuridu mooy koo xamante ne rek daa na ma egg ci yàlla waaw kon yooyu lu gudd la loo xam ne boo ci jàllee de lu mën a yaatu la waaye kon ban rôle la sët yi nag war a jouer ci ku toll nii ci gàttal nan lañ ko mën a def bi ci njëkk mooy sàmm histoire Sëñ Modou Moustapha li tax ma koy wax ma indi point bi mooy war nañoo sàmm sët yi war nañoo fexe ba Sëñ Modou Moustapha kenn du ko duural Sëñ Modou Moustapha ku rëy la ba noppi wutal ko ay xissa wala nettalil ko yoo xamante ne day dàqonteeg xam-xam dàqonteeg tasawuf dàqonteeg ak muridiya dàqonteeg ak leadership ak xel mu rafet da ngay tooñ Sëñ Modou Moustapha kon ci njaboot gi ci ñoom la war ñu fexe ba kenn du duural wala kenn du nettali ci séera Sëñ Modou Moustapha lu dëppoowut ak li am loolu ci sàmm doonal Sëñ Modou Moustapha ci la bokk mooy sàmmal ko siiraam sàmmal ko sumaam ak sumaa mooy déggandeem nan la ñuy déggee Sëñ Modou Moustapha loolu ci sàmm ko ba du sànku du réer kenn du ko fàtte xale bi gën a tuuti ci murit dañoo waroon fexe ba présenté ko Sëñ Modou Moustapha en tant que leader boo xam da ko war teg ci kanamam mu nekk royuwaayam ci nekk ku Sëñ Tuubaa noppi ci moom loolu nag gaañi la war waaye ndax loolu li tax sàmm gi war mooy isa maatam nu adam in xata amaluhu illa min salaasin daa men texte yi dama koy bëgg a bàyyi te ñëw rek ci lu gën a pragmatique loo xamante ne mooy jàngat yi ñu mën a jàngat ci loola war nañoo sàmmal Sëñ Modou Moustapha ci lim liggéey mu bañ a yem fi mu yem xam nga bu ñu nettali dañ naan Sëñ Modou Moustapha moo fi indi raay bi waaye ginnaaw bu fi indee raay bi ba noppi ban réalisation lañ def gannaawam ci production liggéey boobu luy war a continuer la Sëñ Modou Moustapha fi jamonoom tolloom dafaa def la jamonoom toll waaye bu fi nekkoon ba jamono dana weesu loolu kon al intaajul ilmi war ruuxi wal maddi daa war a bokk ci li ñu sàmmal Sëñ Modou Moustapha mooy productivité boo xam day continuer day wëy ci gën a sanc ay dëkk ndax sanc na lu ëpp daanaka fukki dëkk ak juróom-ñeent ndax fukki dëkk ak juróom-ñeent yooyu ba léegi ci la gaa yi yam yaakaar naa sëñ Cheikh Abdou Lahad mi yóbbu na ma ci dëkkam bu ñuy wax yamal xam naa ci sanc yu bees la bokk xëy na mën naa am ñeneen dëkk ñi ngi koy sanc ak ñi ngi koy sàmm waaye loolu ci lii tax ñu sàmm ndoonal Sëñ Modou Moustapha ci lay bokk mooy intaaj boobu productivité boobu est-ce que ba léegi ñu ngi ci continuer di ko sàmm fexe ba liñ fi bàyyi ci ay rasaayil loola lu ñu war a
étudier la comme ni sëñ dañoo tolloon ci jamono boo xamante ne ñoom sëñ Xaadim docteur ci dajale lañ tolloon ci dajale ak wax ne mi ngi fi dañoo toll nag ci jamono wéral ko ak yaatal ko segg ko mooy wéral gi mooy fexe ba li sëñ Modou Moustapha bàyyi ci ay rasaayil fu mu mën a nekk warteef la ci ñim wàcc ci gannaawam ñu dem wëri fu mu nekk ba am ko indi ko loola ci sàmm gi la bokk waaye fexe ba jàngat ko tasaare ko gën koo yaatal dëppale kook jamono ba waa jamono mën koo jëfandikoo jamono ju bees ji loolu jàpp naa ne ci liggéey bi ñu war a def ci la bokk am na muhaawala bu ci tàmbali bu am solo mooy li ñoom Baye Moustapha Diop Seex lay def ci liggéey bu ñu liggéeyal ci académie Seex Moustapha loola ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax te xam ne ci sukkandiku waay yi la bokk waaye yooyu ay liggéey la yuñ tàmbali yoo xamante ne yu war a egg la te loola ci mbag gi ñi wuutu Seex Moustapha ci jamono ji ci la bokk war nañoo jàngat si Modou Moustapha ci tarbiya yaakaar naa ci fu néew ci fi mu des ci yoon wi Daaru Khoudoss ci la bokk loolu war nañoo fexe ba conserver daaray tarbiya waaye jëmmal mooy conceptualiser jëmmi li tax daaray tarbiya war a am ba léegi ak fi jamono toll ñu jàngat ko ba mu xam-xame am xel nangu ko mooy tax ñi fi nekk mën koo jëfandikoo toujours ndax lu ko mooy yeneen idéologie ak yeneen idée ak yeneen gisin dana ñëw jaar ca suuf di wan ne day nuru exploitation alors que mën nañ ko justifier ci xam-xam mën nañ ko justifier ci tasawuf mën ko justifier ci lépp loolu waa Daaru Khoudoss seen wërteef la ci ñi ko dese ci lu néew ci murit gi ci fexe ba daaray tarbiya yooyu bañ a jeex waaye ci fexe ba nag institutionnaliser ko ba conceptualiser ko ba mu nekk loo xamante ne lu ñëpp di mën a jëfandikoo la ñi ko susutoon sax ñi ko amutoon war a mën a am idée am ko ci xam ne barab la yu ñuy defaree nit ndax nit dañ koy tabax ci jàngal ko waaye dañ koy tabax ci yar ko tàggat ruuxam dañ koy tabax ci tàggat yaramam ndax Sëñ Basiir wax na ci Minanul Xaadim ne ku daan nekk kër Sëñ Tuubaa am na ay jëfi yaram yu mu la daan jëfloo yoo xam day tax sa yaram du tàyyal kon loola war nañoo fexe ba loola ndoonu loolu ñu sàmm ko kon signal yu ma gaawantu day mel ne lu bëri kon ci yooyu mën nañoo fexe ba moderniser ko ba mu gën a jaar yoon waaye fexe ba mu am pérennité nag sax fi bañ fee jug kon ma ñëw ci ñetteelu tomb bi ci mooy ban rôle lañ am ci tasaare ko kon tasaare gi la ci jiitu mooy conservation bu baax mooy li fi Sëñ Modou Moustapha bàyyi ci ndono loo xamante ne lu matériel la damay wax ne Sëñ Modou Moustapha li fi bàyyi néew li fi nekk des fi te li nekk lu matériel toujours dafa ruuxaaniya dafa matériel spirituel loolu bayti ci la bokk war nañoo fexe ba bayti ku ñëwul Daaru Khoudoss rek doo ko mën a jariñoo war nañoo fexe ba li fi nekk ñu wutal ko musée bu gën a dëppook jamono bu jaree ñu numériser yenn yi ñu numériser ko war koo tasaare ba ñu bëri ñu dëkk ci biir Touba xamuñ ne lu bàyyeekoo ci Sëñ Touba nekk fi di ndono mi ngi fii ci bayti ñu war ko di xam ne lii ci lu bokk ci Sëñ Touba la loolu jàpp naa ne liggéey la bu ñu war a def ndax ñu bëri ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Touba sax xamuñ ko waxuma la ak murid yi waxuma la ak waa Sénégal waxuma la ak waa adduna ab defee ngi noonu bu am solo boo xam ne ci classe yi si yàlla yoog ñi ko gën a feete suuf ñoom Sëñ Ahmadou borom ENA ak gars yi ñoom Sëñ Saliou ak ñoom Sëñ Assis ñii sax war nañoo taxawal ay laboratoire war a taxawal ay jumtukaay yoo xam day mën a tax ñu numériser lépp lu fi Sëñ Modou Moustapha bàyyi ci mu nekk lu matériel lu ñu mën a jëfandikoo lu spirituel lu ñu war a garder en tant que loo xam mën nañoo jariñ jamono ju nekk waaye li ñuy nettali ci Sëñ Modou Moustapha loo xam da koo jëflante ak ay nit loolu lu patrimoine la loo xam ne war nañoo dem fu mu mën a nekk ñu fekk ko fa su fekkee lu ñu enregistré la ñu enregistré ko su fekkee lu ñu filmé denc ko la ñu filmé ko denc ko ndax nit du kuy sax te ñi ëpp ci mag ñi fekke woon Sëñ Modou Moustapha gënoon koo jege ci génération boobu ñu bëri ñi ngi faatu mag moom ku faatu mu faatu ku faatu mu faatu kon war nañoo fexe ba ñu saxal ko nag ci jëflante yam amoon te ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ci tas jël ko war nañoo fexe ba am ab site bu officiel am ay site ak ay page yu officiel yoo xamante ne Sëñ Modou Moustapha la tudd
wala mu tudd Daaru Khoudoss wala duñ ko mën a tuddee waaye war nañoo fexe ba loolu am xëy na am na ay tàmbali yu ci am maa ngi gis Daaru Khoudoss TV maa ngi gis yeneen yoo xamante ne mën naa am ay tàmbali la waaye yooyu war nañoo fexe ba nag ba fexe ba ndaw ñi bokk ci kër gi di ay donga fexe ba ndaw ñi dëkk ci kër gi di ay doomi deret ñoom ñëpp ñu bokk àndandoo xam ne sàmm ndoonu loolu ñoom la war ci fexe ba méngale kook jamono ñu def appel à toutes les compétences ba loolu ñu mën a fexe ba mu am ci jëmmal ko te loolu lu jàppandi la lu mën a nekk la compétence yi mi ngi fi xam-xam bi mi ngi fi te jamono dafay toll jàpp naa ne Sëñ Aziz dana ko sonal lu bëri li muy def ci wàllu numériser ak ci yoon wi ak lu mel noonu war naa gën a mën a fexe nag ba lu bëri ñu def ko xëy na fi may gën a ñëwaat te jeexalee fa jàpp naa ne mooy bokk na ci liy tasaaree liy tasaaree ndonoon Sëñ Modou Moustapha mooy ba li xew jamono mooy bañ a def Sëñ Modou Moustapha yëfi kër Sëñ Modou Moustapha dañoo war a fexe ba mu nekk patrimoine murid yëpp bokk ko l'islam gépp bokk ko Sénégal gépp bokk ko adduna bépp bokk ko waaye bu ñu ko defee yëfi kër am di Moustapha Mbacké du ci nangoo du ci ñeem en tant que baaxis en tant que chercheur du ci nangoo sa xuus loolu de moom wóorut te loolu dafa nekk benn problématique ni signal yu doon wax na ci sët yëpp jël waa kër yëpp nañ ci jël seen wàll dafa nekk lu problématique suñ mag ñu bëri kenn defu leen patrimoine murid kenn defu leen patrimoine dañ leen a def yëfi kër ba kenn ñi mu wut a wax ci ñoom kenn ñi mu wut a wax ci Sëñ Mandumbe kenn ñi mu wut a wax ci Sëñ Mbàkke Buso kenn ku nekk da ngaa jël jëfal ko yëfi kër soo waxee dara ci ab xissa ci noonu sax buñ lay tontu duñ la tontul xam-xam waaye dañuy fexe ba jël sa waa kër ñu kaala la fexe ba nga tuub nga ñëw tuub ne day def vidéo tuub parce que diw sàngam moo wax nangam ci si nangam te alors que la mu wax su dee lu wér la dañoo war a fexe ba encouragé ca loola fexe mu jàll xam ne luñ bëgg mu jàll su dee lu wérut ñu weddi xam-xam indi ay firnde yu wane na loolu wérut waaye jërut di tuubal kenn ak di def yooyu Sëñ Modou Moustapha bu ñu bëggee ndoonoon li mu fi bàyyi ñu sàmm ko nii lañ koy sàmmee waaye suñ ko bëggee tasaare faw ñu délocaliser ko mu bañ a yem rek Daaru Khoudoss bañ a nekk rek moomeelu sëti Sëñ Modou Moustapha waaye mu nekk patrimoine murit te loolu la sax Sëñ Modou Moustapha ca ñeme responsabilité ci jël ay responsabilité am ci fu mu mën a toll ci jamono kooku jàpp naa ne leadership am waruñ ko yemale ci génn kër waaye ñëpp lañ ko war a présenté man ci nu may gëstoo ci yoon wi Sëñ Modou Moustapha bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo ëpp bi ay potentialité ci yu ñu war a mën a jox ndaw ñi ak fi jamono toll tey boo ko comparé ni tubaab yi di former seeni ndaw ak di leen jàngal ngir ñu nekk les leaders de demain loolu jàpp naa ne Sëñ Modou Moustapha kuñ ci war a mën a présenté la guddal naa maa ngi jéggalu in uridu illa al islaha mastata'tu xam naa ñoom sëñ Xaadim ak ñooyu bu ñu ñëwee danañ gën a synthétiser li nga xamante ne mooy waxtaan wi maa ngi jéggalu bu baax a baax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. قالوا لي أركن لأبواب سلاطيني توز جوائز كوني كل ما